aousubillah min asheytaani irajim bismillahi irahmaani irahim raditu anil mawla taala lasi rabba fo hadi wa ahnaani wa akrim bihi rabba naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu màgg bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di siyaare mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp bàyyiwunu kenn di ci jiital Serigne Touba Cheikh Saliou di ñaan yàlla dolli ngërëmam ak leeram ci bar sàqil Muhammadi di siyaare Cheikh Mouhamadoul Mourtada di ko ñaanal ridan wa rahmatan minallahil badi te ñaan googu ñu ngi ci yéen wàlle bépp doomi Cheikhul Khadim bu góor ak bu jigéen di ñaanal xalifa général kullu murid Cheikh Sidil Muxtaar yàlla sàmm ko te wéral ko ci barkeb Sëñ Bamba di siyaare bu baax Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir yàlla mayal na ko fan bu gudd ak wér ba yéeneem ci liggéeyal sëriñ bu mag bi lépp mu defe ko nam ko soobe mbokk yi nin ko defe woon ci sunu jataay yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko téere bu mag bu am solo bu bari njariñ bi mu jëmoon ci téereb sëriñ Mouhamadoul Bassir bi mu defoon ci Minanul Baaxil Xadim jëmale woon ko ci sëriñ bu mag bi di ci doon téere bu am solo boo xamante ni yaakaar naa lu bare bari ci dunduk sëriñ bi ak jëflanteem wax nañu ko ci wax nu kan mooy sëriñ bi tamit ñu tàmbali woon xaaj bu njëkk bi nag ñu ñëwoon ànd kook ki nga xam ne moo di Serigne Abo Mbacké moom sëñ Bass Mor ñu tàmbali woon téere bi noonu doon ci tàmbali xaaj bu njëkk bi tey ji ñu dikkaat nag nekk ci xaaj bu mujj bi waaye moom it ñu fàttali ne moom it ni kenn la ci sëti Serigne Bassirou yu soxna maam Faati ñu gën ko am soxna Jàbbaara mu Serigne Bassirou mooy waajuram moo taxit yaakaar naa ne dina am solo lool ak dina itteel lool tamit téere bi ñu tasaare ko ba ñëpp jote ci kon sëriñ bi ginnaaw wuñ la nuyoo siyaare la xanaa ñu dellusiwaat ci suñu jotaay rek bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ala xadimi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Saalihu ñoo ngi lay nuyu bu baax di nuyu bokki jullit ak bokki taalibe yëpp ni nga ko waxee di siyaare bu baax ki fi nekkal sëriñ bu mag bi Cheikh Sidil Muxtaar ak jëwriñam di sunu kilifa sëriñ Muntaqa nu delsi kon ak ci mel na ñaareelu xaaj bi ci waxtaane siirab sëriñ bi te di ko jële ci Minanul Baaqil Qadim bu sëriñ Bachiru nga xam ne Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim sëriñ Bachiru taalif ko ci sëriñ bu mag bi téere boobu la ñuy jéem a indi ay leeral ngir bokki taalibe yi man ko gën a dégg bu baax ndax li ci nekk ci njariñ xam sëriñ bi ak xam siiram ginnaaw ci gannaawam la ñu topp koo topp ci gannaawam war ngaa xam fa mu jëm kon loolu am solo la ci bokki taalibe yëpp defe naa ñi ngi tolloon nag ci sëriñ Bachiru di leerale xelum sëriñ bi ni ko yàlla defale xel mu rëy xel mu yaatu ca ba muy toll ci ati ndaw nga xam ne tu tànk la toll ci jàng andi woon nañ ci gannaaw sëñ Bachir wax na ne jamono yi muy jàng ci daara yi waajuram Maam Mor Anta Sali di jàng xam-xam sunu borom defaloon na ko xel mu yaatu ba du tàmbali benn téere ak kenn ci waa daara ji lu dul bu moo leen koy gën a dégg ba day wëlbatiku di leen jàngal téere ba leen ko leeralaat dégg nga sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci Irwa un Nadim mu wax ne Maam Mor Anta Sali sax xerañuk sëriñ bi ak gaaw a déggam li muy jàng daana tax mu koy jàngal téere boo xam ne àggagu ca téere boo xam ne àggagu ca mu jàngal ko ca bind ngir ña ca toll bu ñëwee mu jàngal leen ko te àggagu ci sëriñ bi àggagul ca téere boobu nga xam day mel ne mi ngi di jàngal ñoo xam ne ñoo ko raw sëriñ bi ci moom lañ ko jëkk a gisee da koy jàngal lu mel ne téere boo xam ne moom sëriñ bi àggagu ca mu jàngal ko ca bind boo xam ne lam ca jublu mooy ñay war a jàng si mu jàngal leen ko ngir xam xerañam mu xeram te moom sax àggagul ci téere boobu nga xam ne ñii muy jàngal moo leen raw ñoom ñoo ko raw maanaam loolu xelam mu yaatu moo ko waraloon mu ne li tax Maam Mor Anta Sali sëñ Bachir wax ne dafa nekkoon koo xam ne dafa bar aw njàngi li nam dafa gaawoon te nekkoon na koo xam ne itam bu la xasee jàngal ba noppi dadul bëgg di ca dellu mel na daal bëggutoon ko koy laaj yu bari day bëgg bu la jàngalee rek nga jël sa téere dem kaneen ñëw ndax xëy na tab jëkum tab joon ak bindoo noonu
mu ne sëriñ bi nag doonoon koo xam ne da ko rus, dafa am kersa ci Maam Mor Anta Sali ba ginnaaw xam na ne taxul mu bëgg loolu, du ko bëgg di ko laaj yu bari, xam na ne bëgg ko moo tax. donte Maam Mor Anta Sali sax moom meloon na ci sëriñ bi noo xam ne lu mu ko laaj mën na koo tontu, waaye sëriñ bi am na kersa ci ginnaaw xam na ne lii taxul mu gënal ko, moo tax moom it du sawar ci di ko laaj ngir rus gum ko rus ak wekk gum ko wekk. noonu la ko sëñ Bachir waxee. mu ne bu ko defee bu jàngee ba noppee rek lu metti metti day dellul boppam ci biir di jàngalaat boppam, di jéem a góorgóorlu ba déggal bind boppam ci lu dul kenn di ko ci leeralaat dara. bu ko defee la sunu borom defal ko fatxu nag ci loolu. bu ko defee bu delloo nag di ko jéem a leeralaat mbokki dongam yi nga xam ne ñoo bokk di jàng. waaye mooy def ci góorgóorlu boppam ba xam bind ba delsi nag ci mbokki dongam yooyu di leen ko leeral. ndax mu ne daaray Maam Mor Anta Sali jooju dafa bokkoon ci daara yi gën a màgg ci réew mi. nañ koy misaale ne moom xeetu université la woon ci réew mi, ci daara yi ci gën a mag gën cee siiw nee na ci la bokkoon. mu ne sëriñ Basiiru nee na dégg naa sëriñ bi bis mu ne amul ci daara ja kenn koo xam ne tolloo woon na ma ak moom ci xër ci xam-xam ak am xam-xam ni ma xëri woon ci njàng ak xam-xam amul ci kenn koo xam ne tolloo woon na ci ak man ku dul kenn koo xam ne ci waa Lappe la bokk ñu koy wax Balla Maam Touré. nee na kooku dool moom mel na ne yitte ji ma amee woon ci xam-xam gis naa ne amee woon na yitte ju tol noonu ci am xam-xam. mu ne waaye fa ma ko jiitoo rek mooy dama ko gënoon a sàmm loolu moom dafa am loo xam ne xam nga sëñ bi moom gën laa sàmm teewul nga sàmm, ndax moom dafa am loo xam ne tawfeex suñu borom la ak jegleem la ci moom ak li mu namm ci moom ëllëg. mu ne dama ko gënoon a tar sax la ko waxee tar ci sàmm nga xam ne moom am na loo xam ne sax sëñ bi daana ko moytu taxay na boo ko moytuwul yow mën naa bañ a doon ayib ci yow, waaye ak sàmmam gu tar nee na loolu rek laa ko féete woon kaw te mujjoon na sax di ma roy ci sàmm googu moom Balla Maam Touré moomu. sëñ Basiiru nee na li tax sëñ bi dolli ci lii mu ci dolli nga xam day mel ne ngëneel la lu mu am ci kaw Balla Maam Touré moomu wane ne dama ko gënoon a tar ak sàmm. mu ne jubluwu ci lu dul jàngale, xam ne xam-xam leer la goo xam ne su ko amee ci lu dul sàmm goo xam ne day dox sa diggante xeetu lënt yépp. kon képp kuy sàkku xam-xam la sëñ bi jublu ci loolu rek mooy ñu xam ne sàmm gu tar mënta ñàkk ci képp kuy sàkku xam-xam. sëñ Basiiru ne bokk na ci liy tegtale xelam mu yéeme moom mu amee woon ci ndawam. mu ne du fàtte dara sëñ Tuubaa mu ne daawul fàtte dara. mu ne daanañ toog di waxtaane mbir moo xam ne ñun ñëpp fekke woon nañ ko wala ñu bari ci nun mbooloo fekke nañ ko te ñun ñi ko fekke woon gën koo néewi at kenn du ca fàttali ko sax dara lu mu néew waaye nee na sëriñ bi moom du ca fàtte dara bu koy nettali lu néew ak lu seb ak lu rëy lépp lay tuddaale lu ci nag da koy fàttali ko te nun sax ñi ko fekke woon wala ñu bari ci nun fekke woon nañ ko ñun ñëpp fàtte nañ ko. loolu di wane xam-xamam bu bari. mu ne naka noonu lim daan jàng lépp da ko daa mokkal, loolu yi dana wane xelum sëriñ bi mu yaatu ku bari woon ak mokkal la. mu ne amul benn téere boo xam ne mokkal na ko te fàtte ko gum masa mokkal jamono jàngam ba ci ak mageem rek sëriñ bi daana ko fàttali ko. nee na am na bis boo xam ne toog naa ci moom sëñ Bachir mu ne kitaab téere bu ñuy wax Nazmu Tashil bu Ibnu Buuna mu teg ko ci wetam. Ibnu Buuna te ci téere loo xam ci wàllu naxwu la bu yéeme la. mu ne sëñ bi ne ma téere bii dama ko mokkaloon ci jamono ya may jàng dama doon seet sama bopp nag ndax mokkal googu mi ngi fi ba tey. mu ne waaye xool naa di xool ba xam ndax fàtte naa ci dara wala fàttewuma ci dara ndax ba ma ko mokkalee daa yàgg boobu maa nga ci daara jee jàng. mu ne ma toog nag di nattuwaat sama bopp ndax mokkal googu mi ngi fi ba tey waaye ndekete na ma ko mokkale woon ba tey yéeg naa ne mokkale naa ko noona. mu ne sëñ Basiiru ne te téere boobu néewaa na ñu ko mën a mokkal ci ñi doon jàng xam-xam moom mokkal téere boobu bariwul ñu ko defoon loolu. sëñ Basiiru ne booleeg lii mokkalam gi jamono yi muy def lii di seet ba xam mokkal na téere bi boo xamee sëriñ bi boo rek lam toggoo woon ci ay topp yàlla
ci bind ci taalif naka noonu lam togg woon ci gindi taalibe yi leen teg ci yoonu yàlla di toppatoo seeni mbir di toppatoo mbiri gan ñi te gan ñi boobu waxtu bu ñu ngi sotti ko ci biir kër gi ak li nga xam ne maanaam nga xam ne li sëñ bi boole woon jamono yi mu ne buur yu mag yi sax lottu nañ ci boole ko ci li nekkoon ci bopp sëriñ bi ci jamono yooyu te teewul mu mën a teewlu di gëstu téere yi ba di ko mokkal di ko tari ak lim toggoo woon ci ay yu mën a fees boppam maanaa la bëgg a wax mu ne waaye loolu da nga koy delloo rek ci boroomam sunu boroom man kaana lillaahi kaana allaahu la mu ne ku nekkal yàlla nekkal ko dafa jeex ci boroomam itam watt goo xam ne ndax sunu boroom du amul du réer du fàtte laa yadillu rabbi wala yansa naan nekkale woon yàlla daal mu ne ci la ko sunu boroom wuutoo moom itam nekkal ko ci léppam ba may ko watt googu ak ñor googu ci wàllu mokkal gu mën a mokkal googu sëñ Basiru ne dégg naa ci sama mbokk sëriñ Modou Moustapha ak ci sama baay bu ndaw sëriñ Massamba wax nañu ma ne sëriñ bi nee na leen yax yu bare la leen a mokkaloon ci jamono yi muy jàng ci fànn yu wuute nag ci wa tawxiid ci tasawuf ci xeeti ñaan yi xeeti fiq lu mu ne ibnu Ataillah nee na da ko mokkaloon bu ñu Ahmad ibnu Muhammad moo ko taarif la Taiful Minan mu ne téere boobu dama ko mokkal lu mel ne Dalailul Xayraat bu Muhammad ibnu Suleymaan ibnu Daawud al-Jazuli mu ne moom it dama ko mokkaloon Dalailul Xayraat téere bu weesar la ci salaatu ala nabi lañ ko def gis nga ne bu naqaree mokkal la mu ne Nafxu Tayyib nee na moom itam da koo mokkaloon Nafxu Tayyib wala Nafxu Tayyib fi salaati ala nabi al-Habib Cheikh Mouhamadou Muxtaar al-Kunti moo ko taalif sëñ Tuba nee na leen mokkal naa ko lu mel ne risaala bii ñu xam bu Abu Zayd al-Qayrawaani nee na sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba nee na nettali nañ moom sëñ Basiru nee na nettali nañ ko ne ko sëñ bi nee na ko yëpp da leen a mokkaloon naka noonu tawaalifu Sanusi téere Sanusi yi nga xam ne taalif na leen di Muhammad ibnu Yusuf da leen a mokkaloon te taalif yu bari la bokk na ca Sharh Sahih al-Bukhari taalif na ko naka noonu muxtasar bu Xalil ibnu Ishaq bu muy Xalil téere bi ñuy wax Xalil nga xam ne siiw na ci suñ réew yi ñëpp xam nañ ko ci fiqhu Maalik la ko taalif nee na ko da ko mokkaloon téere ba ñaari xaaj yu mag la wala thani la ko mag ñi daa wax la muy rëy nee na ko da ko mokkal nee na bare naa lu mu daa nettali lu mu daa waxtaane Xalil di dindi ay jumla di ko joxati ci ay barab yu wuute yoo xam ne ku mokkal téere bi rek mooy man loolu waaye ku ko mokkalul mënu ko moom sëñ bi daana waxtaan nee na sëñ Basiru ne daana waxtaan ci Xalil di ci indi ay nas yoo xam ne da koy juqati dem fee jël fee noo xam ne daal nee na ku mokkal téere bi doo nga koy man waaye ku ko mokkalul munta ne kon ci wàllu xelum sëriñ bi daal sëñ Basiru nee na sëriñ Tuubaa daal kéemtaan la ci wàllu mokkal ak wàllu xerañe nee na kéemtaan la ci mu ne bu ñu waxee yooyu nag alquran ak xadis mu dañ koo jëlale ndax ñooñu day mel ne ñoo ko taxawoon a jóg moom ñooy màngasini sakarem nee na yooyu moom alquran ak xadis moom alquran moom da koo wattu wax na ne xaafisatu dikraka bi qalbi wa yadi man koo bind te du ko gis mokkal ko ci xolam mokkal ko ci loxom xadis it noonu ñenn yooyu moom ñoo doon yi nga xam ne moom ñoo di mbiram nee na bokk na ci matuk xelum sëriñ bi li nga ko mën a xamee mooy bari yu délégation bi daan bari di ñëw ci moom buur yeeg boroom xam-xam yeeg ceddo yeeg wali ju yeeg murid yi ñi siyaare seeg way néew di doole yi sàkku si ndimbal masakin yi coow yu bari yeeg rajajloo nit ñi ñëpp di ko siyaare guddi ak bëccëg jamonoy sedd ak jamonoy tàngoor yëpp nit ñaa ngi sotti ko ci kawam booleeg julli juróom ni mu ko saxale woon nga xam ne mooy jiite ca jàkka ja waxtu bu ne mooy imaamu jàkka ja ak saxal gi mu saxal di taalif di tagg yonent bi di julli ci moom ak wéetal yàlla nga xam ne tagg yëpp moom dafa ne ñett yi dong la al matxu wa salaatu jëm ci yonent bi wa tanaa wa tawxiid jëm ci sunu borom al matxu wa salaatu wa tanaa wa tawxiidu lillahi wa li rasulihi la xayr nee na mbindam mépp ci loolu yooyu rek la woon julli ci yonent bi ak tagg ko ak bàkk sunu borom ak wéetal ko lépp jëmee ko ci yàlla ak yonent bi amul leneen lu sëñ bi di def
kiimaan la ci woon ndax nee na sëñ Basiiru nee na daanañu génneel ci ay taalif ci wenn weer loo xam ne daanañuy wax ne lii mënu génneel ci weer wii de loo xam ne lépp sëñ Tuubaa ko bind taalif ko mu ne lii de daanañu wax ne fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi seenub liggéey la war a doon ñoo ko war a mën a liggéey ci wenn weer waaw nee na fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi ñoo war a mën a liggéey loolu sëñ Tuubaa génneel la ko menn moom ci wenn weer booleeg nag yii mun a wax délégation bi ngi sotti ko ci kam wax wu ne waxtu wu ne buur yeeg ceddu yi murit yi raj-rajloo nit ñeeg lam toggoo ci ay jaamu yàlla yëpp teewul boole ko di bind ba di leen génneel ci wenn weer loo xam ne dañ naan lii liggéeyu fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi la moom man koo def wenn weer te boole ko yii mu la wax di bijjanti gan ñi di jiite ci jàkka ji boole ay jaamu yàllam yëpp kon loolu la day mel ne kon kéemaan ak sunu borom la mu ne ànd ak loolu lépp it du jaawale aajoy kenn ak moroomam kenn ku ne aajo joo dox sa ci moom xam nga demoon na ba àgg ci tab ja ba wax jigéen ñi ne leen ndab yi ngeen di sëñ Moustapha Sarr nettali na ko ci nettali boobu mu jëlee sëñ Chouaïbou naan leen ndab ku ci amati aajo ndab yi ngeen di tibb di ko indi ni ngeen ko wax aajo ji ngir tab ja mu ne ànd ak loolu lépp nag du jaawale aajoy kenn ak moroomam lenn lu mu war a def ci waxtu itam du ko négé waneen waxtu bu ne lam ci war a def dana ko def ak li muy tab ja mel ni mbir ak maneen mbir du jaxasoo ci moom lépp lu ci ne fam ko war a nos la koy nos du yeexe benn dig boo xam ne jox na ko nit nga ñëw mën a la demal ba suba neen du ko def moom du fausser rendez-vous du su fausser rendez-vous maanaam nee na ci dëgg-dëgg daal Abu Nuwas ba itam woowu mu waxoon dëggoowul ci kenn gannaaw yonente bi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi mu ne laysa alallahi bi mustankirin ay yashmaa al aalama fi waaxidi yàlla daal tëwu ko mu boole àdduna bépp ci loxol kenn nit mu ne daal waxam jooju daal ni mu dëggoo ci sëriñ bi day mel ne dëgguwu ko ci kenn gannaaw yonent yi ak saxaaba yi gis sëriñ Bachir wàllu tawxiid ni muy feeñe ak bañ a wuuteeg sunna ni mu koy feeñe la ci téere bi nga xam ne bari na lu muy wax loo xam danaan maanaam gannaaw yonent bi ak saxaaba yi ci sëriñ bi rek lañ ko gisaate nga xam li ñuy wax ak ndaanukat xam nga liy xew léegi nga xam ne ñu bari dañuy jëm ba ak ndaanukate ci ba ma jëlee la yonente bi saxaaba yi sax waaye dañuy tudd suñu borom sax wax yoo xam ne kenn du ko mën a dégg seen digganteem ak sëriñ bi day mel ne loolu du woon melaw mag ñi gis nga sëñ Bachiru li muy xam-xam sëñ bi xam darajaam xam fa mu toll teewut moytandi ko yu bari ak bañ a teggi tànkam ci sunna mooy tax ñaare lu bari da koy wax rek naan gannaaw yonente bi gannaaw yonente yi sax day wax ba'dal anbiya yi gannaaw yonente yi ak saxaaba yi gisuñ ko ci kenn seen gannaaw maanaam gannaaw bu ñooñu jàllee lay wax soo ko indi sëriñ bi lépp di wana rek am jàngale gu mu jàngale ci ñun ñëpp rek ñu teg suñu tànk ci sunna ndax buñ ko wàccee rek fawda lay indi kenn ku ne di waxee na nga gisee ak la nga yëgee loolu du luy du intérêt mbooloo mi loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax kon sëñ Basiir wax ne man xel daal lañ mas a gis mu mën a indi fukkiilu lii xelum sëriñ Tuubaa mën a la jale nii mu la ko jàngale léegi nee na mese su ko gis mosu su ko gis fenn li ko may rek mooy li mu waxoon sànq man kaana lillaahi kaana allaahu la dafa jéggi gàllankoor yëpp jëm ci boroomam sunu boroom it wuutu ko ca loola dam ko waxe woon ca xadiis wa Irbaad ibnu Saariya jaam bi bu du dañ di ma jege ba ma mujj di loxoom di làmmiñam di tàng di loxoom di làmmiñam ni mu ko waxee ci xadiis ba kama qaala sallallahu alayhi wa sallam damay mujj di loxoom la muy tàllale di tànkam ya muy doxee yu mel noonu sunu borom moo koy wuutu ci li nag noonu la sunu borom def ak fii sëriñ bi itam ba mu joxee lépp boromam mu ne falam yabqa illa rabb kon boromam rek mooy des sunu borom mujj nag fa kaana lahu sam'u wal basaru wal yad nekk mujj nag di déggam di gisam di loxoom wuutu ko ci léppam ndax sunu borom alaa lahul xalqu wal amru ni ko sëñ Bachir waxee mu ne sëriñ bi itam gannaaw xelam mu rëy moomu jàmbaar la woon amul lu mu ragal waaye jàmbaar la woon it waaye da koo boole woon ak tawaadu ak toroxlu ku sori woon ak doyadi la ak lépp luy melaw doyadi sëñ Tuubaa da ko sori woon bokk na ci lay wan a jàmbaaram mooy lawet ga mu lawetoon ànd ak xëy ba gën a woon ca moom maanaam waqaar ak wegu nga xam ne kenn ñemewu ko mag ñi sax gis nga nañ daa doxe ak moom
comme ci waxal gis nga sëñ Chouaïbou bu noonu mu nattale woon sëñ Hamsatu Jaxate ba nee na boobu sëñ Chouaïbou bu tu tànk la ba mu jubee sëriñ bi ak si tàmbalee raam nga xam leen da leen a jaaxal ndax sëñ Hamsatu lañ xamoon ñoom ci sëriñ ni ñu ko tege woon kilifa ba mu ñëwee ci sëñ bi daal di dindi kaala gi laxasaayoo ba mu ñëwee ba ci sëriñ bi daal di raam ba mu agsee nee na sëgg ba sikkim bi la xaw a laal suuf di wax ak sëriñ bi nga xam ne xëy ba boobu nekkoon ci sëñ ba ñoom ñëpp ñu wekk ko teewul mu lawet goo xam ne itam lawetaam kenn mënu ko misaal mu ne loolu it di wane ak njàmbaaram ak jikkoom yu kawe yu nekkoon ci moom. ba mu noppee ci xelam mu yaatu nag sëñ Bachir dafa ñëw nag ci yenn ci ay jikkoom nga xam lii da ko laltaay soog a ñëw nag ci tasawuf ji nga xam ne moom moo ci tasawuf la bind ci sëriñ bi ci téere bi ci kaw tasawuf la ko bind maanaam ndax sëriñ bi dafa wax ne ci tasawuf rek la doon dox kon lu jiitu muy ñëw xamal la luy tasawuf ak na ca sëñ bi jaaree da indi benn laltaay boo xam ne da koy indi rek leeral ci jikkooy sëriñ bi loolu it di jàngale ngir nga mën ko roy mu ñëw ne faslun fi xayaa'ihi radiyallahu anhu ñu ñëw ci kersak sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa ku bari woon kersa la mu ne kersaam daana àgg ci daana ñëw fekk ci kenn ci taalibe yi ci biir kër gi muy yàq wala muy def lu jéggi dayo lu muurta def sëñ bi seen ko la muy def lu mu bañ lay doon ci biir kër gi mu ne waaye bu ko sëñ bi xoolee ba xàmmee ko bu ko waaj a gisut dana fexe ba wëlbatiku tànk ba waaj a du ko gis ngir kersaam nëbbatu ko ba du ko gis moom sëriñ bi boo ko xoolee waaj ba xàmmee ko day fexe ba waaj a du ko gis nëbbatu tànk dem mu ne bu demee nag gën ci wërteef yu mu am ci ñoom digal leen lu baax tere leen lu bon rawatina àq ci maanaam loolu jullit yëpp ñoo ko war a seq waaye xosoo san nag seen diggante ak ñoom moom sëriñ bi da leen a war di digal di leen a war di tere loolu nag mooy tax du mën a bàyyi noonu mu jàll faaw da leen di dajale waaye nam leen di dajalee day dajale mbooloo mu bari nga xam ne waaja day nekkaale ci biir bu ko defee mu gaaral leen la waaja doon def tere leen ko nga xam ne waaja bu dee ku amuy nopp di dégg dana xam ne kii sëñ bi moom lay waxal bu ca jógee bañ ko dolleeti waaye du woo waaja di ko gaaral moom kese loolu it di wane kersaam gu bari waaye day dajale mbooloo mépp gaaral leen jëf ji ba waaja bu amee nopp dana xam ne kii moom lay waxal mu ne bokk na ci jikkoom itam moom ni mu daa wattoo derub nit moytandiku lu jiw ak rambàcc mu ne sëñ bi moom dafa daan ni mu daan moytandikuloo nit ñi jiw ak rambàcc dafa jéggi dayoo mu ne moom ya nga xam ne sax dañuy wax ne du jëw lu mel ne wax ci nit loo xam ne jubluwoo ca ayibal ko jubluwoo ca wàññi ko nga xam ne du jëw sëñ bi sax da ko daa moytandiku moom daawu ko jege mu ne jëw ak rambaaj daal daana réyal seeni mbir di ci waare gu méttee métti di soññee ci ñu di ko bàyyi di réyal seeni mbir di ko bind ci ay xotobam di ko wax ci ay discours am di ko bind ci ay leetaram ak i dénkaaneem yépp di ko moytuloo taalibe yi muy jëw ak rambaaj mu ne dégg naa ko bis sëñ Bachir ne dégg naa bis sëriñ bi muy wax ne inna araad al anbiyaai wal awliyaai wal ulamaai al aamilina masmuuma mu ne deri yonent yi ak wàlliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam mu ne seeni der dañ koo tooke di wax ci ñoom lu dul noona mi ngi mel ne naan tooke la muy def ci nit ku ne xam na ko mu ne bari na it lu mu daa baamu ñaari xadis yi xadisub al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani xadis bi yonent bi wax ne ab jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci loxoom ak ci làmmiñam ci lori loxoom maanaa ak ci lori làmmiñam nee na sëñ bi daana ko baamu lu bari di ko waare nit ñi ak xadiisu bi yonent bi wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yaqul xayran aw li yasmut wala man kaana yuminu billahi wa bil yawmil aaxiri fal yaqul xayran aw li yasmut yonent bi wax ne képp ku gëm yàlla ak bés bu mujj ba nay wax lu baax mbaa mu noppi kon daana moytandiku lu bari lor ab jullit ci sa loxo wala ci sa làmmiñ kon maandu te daal maandu te jàpp sa njàmbur sëñ Tuubaa daana ci soññe lu baree bari kon lu mat a bàyyi xel ak jamono ji nga xam ne moom jëw daa mel ne defuñ ko sax mooy ay rawatina suñ bokk jigéen ñi waaye sëñ Basiiru nee na jëw ak rambaaj daal sëñ Tuubaa daana màggal seeni mbir di ko moytandikoo lu baree bari ba ñaari xaddis yooyu mu la wax
bari na lu mu ko daa soññee. mu ñëw itam ci beneen jikko muy ak tabam mu ne sëñ Tuubaa ku tabe woon la amul lenn loo xam ne daana rëy ci moom ba du ko joxe lenn lu mu da rëyee joxe lu daana ko ëpp a joxe amut mbir lu mu rëy rek mën na koo yëkkati maye ko moom sëñ Tuubaa noonu la meloon ci tab. mu ne bayitu am na shaa'ir benn waykatam boo xam ne wayoon na ko ñu ko wax benn naar bu ñuy wax Muhammad ibnul Mu'alla mu wane ne sëñ Tuubaa daal képp kuñ daa melal ci tab rek bàyyil ma ko te jàpp sëñ Tuubaa ndax kum mën a doon rek ñooñu ñëpp moo leen gën a tabee. idhtazza lil ma'rufi wartaaxa lin nada wa a'taa ataa as-sam'i ghayril mu'annabi fada'ni min ma'nin wa ka'bin wa haatimin wa min harimin da'ni wa alil muhallabi ñooñu ñëpp ñu daa melal la ci tabe mu ne ñooñu ñëpp nag bu sëñ Tuubaa tawee ba yóbboo nga bàyyi leen ndax moo leen gën a tabe ñoom ñëpp. sëñ Basiru ne sëñ Tuubaa moom dafa jotoon dayu ba maanaam tabe daal bu fekkoon dañ ne fii la yam sëñ Tuubaa àgg na foofu ci tabe. bokk na ci tabeem la ci gën a yéeme mooy lam manoon di dooleem lépp da ko joxoon waay juróom mu góor jéemalul boppam dara diirub li mu fi nekk lépp da ko joxoon na ci biir daara ji di jàngale di bind di ko jox amul daal lan na lu mu xalaat lu muy defali boppam kon lii mu xewee jamono ji nga xam ne gone yi ku ci xaw a dëgër tuuti rek dem liggéey wuti loo moomal sa bopp mu ne sëñ Tuubaa moom dooleem ak métier am lépp da ko jébbaloon waay juróom loolu di firnde ak tabeem ndax dañuy wàll juutu bil azzi fawqal juuti bil karami nga xam loolu lu am solo la. mu ne bokk na ci tabeem musta lépp loo xam ne nit sàkku na ko ci moom rek dana ko jël jox ko loola lu waay sàkku ci moom kuy siyaare rek kuy laaj ak ku mën a doon loo bëgg rek yëkkati ko jox la. mu ne ab dundam sax bu muy dunde ci biir këram di njëlam yëkkati ko jox nit te dencul lu dul moom. nee na naaru góoram ba muy war di aw fasam yëkkati ne ko maye ko te amul lu muy war lu dul moom moo fi nekk booba maye na mbubbam te amul woon lu mu denc lu dul mbubbam. mu ne maye na ay téereem te booba téere yam dong lay sukkandikoo amul lu dul loola. mu ne yëkkati na mbayam moom maanaam ab dundam ci mbay yëkkati ko maye ko te dencul lu dul moom kon am lenn maye ko toog nee na sëñ Tuubaa ak tabe bi àggoon na foofu kon loolu moom defe na ak tabe mënu ko weetu te dara waralu ko loolu nag ngir jëmmi yàlla ak wéeru wa thiqatan bi ma fi yëti doyloo gum doyloo boroom ak wóorlu gum wóor la ca loxoom ak dëdd gum dëddu lu dul la ca sunu borom da nga xam lépp daal da ko doon def rek ngir jëmmi yàlla nga xam ne tabe dañ na tabe dëgg mooy tabe ngir yàlla waaye tabe rek ngir jikkoo tabe mu ne loolu lu tabe. mu ne kon moom wute woon nag saytaane mi nga xam ne da ko doon dig ak ñàkk ak ñaawteef ni ko alxuraan waxee ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu waasi'un alim mu ne foofu rek da Sëñ Tuubaa tegoon tànkam. mu ne bokk na ci ak tabam ak mën a jokkam lu baax wutam lu baax mu ne képp ku ñuy askana ci wilaaya wala ci xam-xam Sëñ Tuubaa jóg na sol dallam seeti la jokk la ak rafetal alal yi gën a bari mu ko yëkkati di leen ko jox alal yi nga xam ne waxtu bu ne mi ngi koy dikkal di jóge fu ne mu ne waaye alal yooyu nam ko wane woon gannaaw mu ne Xajjaaj sax wane woon gannaaw tabaala loolu lépp la wu arab di lépp naan azhadu min al Xajjaaj fii tabaala am réew la woon moo xam ne dañ fa yóbbu woon Xajjaaj ngir mu nekk fa waari ba mu demee ba jub dëkk ba ci Yaman la bokk ne waa ji ko yóbbu ci dëkk ba ana dëkk mu ne ko ma nga ne cari garab yi rek moo la ko laq mu ne ko dëkk bu la cari garab mën a laq mun soxlawuma ko daa di wëlbati ko mu ne noonu Xajjaaj dëdd woon tabaala nag mu ne ni Sëñ Tuubaa dëdd woon alali àdduna yi moo ko féeti kaw loolu lépp la bu arab bi di lépp waaw defe na kon xanaa mënees na tënk noonu ba del siwaat insha allah. barkala jërëjëf mbokk yi yéen ñi ñu doon déglu yaakaar naa ne tubaar fakal la sëñ bi indi na ay tomb yu bare ci buntu bi ñu duggoon tey muy buntu xelu sëriñ bi te Cheikh Mamadou Bachir indi woon ko waaye indi na tamit ci buntu bi nga xam ne moo di buntu tab te ci la mujjee te dégg ngeen ci li mu wax tab nag du caage nag da ngay am nii rek am alal joxe di la neex nii waaye tabiixa koo xam ne nature la ak jàpp sukkandikoo ko tamit ci yàlla mi nga xam ne rek mooy borom bi te looy def bàyyi ko ci xel loolu mooy li am solo
te bokkut ak tab yi wax nañ ne ma tab dëgg ni Sëriñ Masamba ni nga xam ne nañ ko ci xamee woon ci jikkoo ko mooy da daan sëq lu mu xamul ñaata la jox ko kum xamul loolu mooy joxe ngir yàlla tibb lu bari loo xam xamoo ñaata la nga joxe ko ngir jëmmi yàlla kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sëñ Abo kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm kon mbokk yi ñu diggaat leen suñu ñetteelu jotaay ci fan yi di ñëw incha allah ñu ànd ko téere bi ni wax Minanul Baaxil Xadim bi Sëriñ Basiiru def te jëmale ko ci sëriñ bu mag bi asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah